asalaamaaleykum waaw am na solo patron Jabel non ñun ñëpp ñun ñëpp ay ndongo daara lañ ñun ñëpp ay ndongo daara lañ man sama benn grand loolu la may conseil tout le temps mu ne boo leen nekkee 10 techniciens jaajëf boo leen nekkee 10 techniciens ngeen daje fenn nee na yow nga laajte 9 personnes yëpp ngeen teg benn sujet nga laajte 9 personnes yëpp 9 personnes yëpp ku nekk répondre la yow yaa ëpp xam-xam 9 personnes yëpp parce que lu tax parce que yeneen 9 yi ku nekk am na orgueil bañ a laajte yow nga am souplesse u laajte ñëpp ku nekk yow am nga ci moom benn te ñoom amuñu ci yow lenn ñoom ñëpp kenn ku ci nekk jàngul ci kenn leneen ba pare jàngul ci yow dara ce qui veut dire que yow tu t'en sors bénéfique en fait yow tu es le bénéficiaire quoi parce que boo xoolee yow laaj nga ñoom 9 yëpp ba pare yow denc nga li nga xam ñoom ñu 9 yooyu yëpp ñoom am nañu orgueil laaju ñu lay yow loo xam de te yow xam nga ñoom lu ñu xamul en fait côté électricité moo demee noonu moo tax souvent ñu naan man souvent dama koy wax mais électriciens yi bëri dañ may mere y a pas de meilleur électricien y a pas de meilleur technicien mais y a des bons techniciens mais un meilleur parce que un meilleur loolu c'est compliqué pour doomu aadama di wax meilleur parce que problème bi mooy yow xam nga li nga xam jàppal li nga xam rek mais bul xam sa morom peut-être xam na loo xamul moo tax un technicien noonu lay demee tout le temps man de tout le temps damay laajte même samay apprenti sax dama leen di laaj